bëccëg gi salaamaaleykum. enseignant classe passerelle yeeg grève de faim bi ñu nekkaloon dakkal nañu ko loolee ginnaaw ab daje boo xam ne amal nañu ko ak directeur ressources humaines bu ministère éducation nationale. danañu dellu si waat it ci njiital Fouta Tampi mouvement bi ndaw su ko jiite woon di Fatoumata Ndiaye ak nam doon ŋàññeeka xarab doxalinu Macky Sall président de la république ak nguuram démb mu delloo ca gannaawam dellu gannaaw googee jural ko jéebaane ci aw ñooñam ak it yenn ci réseaux sociaux yi màggalu Tuuba ak ren gi kaaraange gi ci kaw tali bi bàyyi nañ ko xel bu baax a baax sababu caravane bu ñu tàmbali tey ji ci Ndakaaru jëm ci taxawu chauffeur si ak borom woto yi ñaax leen dojji leen ngir ñu jël matuwaay boole ca kit di moytu ko fàggu ci kaw tali bi fukki at ak juróom-ñeent ci ren ca ba batolo Joola suuxe ci pàttali ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru sàttumbar la woon tey jii danañu defub taxaw seetlu jëm ci musée mémorial di lu ñu tabax ci diwaanu Ziguinchor ngir di ko fàttali ko bakkan yooye rotoon ci géej gi daañu defit ab gëstu bu yaatu jëmee ko ci campagne bi jëm ci njënd ak njaayam gerte gi mu di traitu gerte gi ci jamono ji nga xam ne ay fan yu néew a des ñu daal di suubu ci lii di wàllu ndéqi li buñ ca noppee danañu ànd ak Seydou Nourou Ba ci xibaar yi biti réew yi dinañu dalalit Cheikh Tidiane Diagne ngir mu faram fàcceel ñu wàllu tàggat yaram ma jukki leen as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk bu ñu ca noppee tëj ci xibaar yi jébbal kàddu gi équipe bu rajo Futur Média ba ca Touba ak Mbacké ngir xibaar yi ñeel màggalu ren gi ci njeextal xabaar yi lay doon ak Alaaji Georges Déthié Diop Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mamadou Mohamed Ndiaye. ci kàddu gi mbokk yi nuyu leen rafetlu ànd bi ak rajo Futur Média ni ñu ko junjëwoon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi dooree xibaaru digg bëccëg gi ak grève de la faim bi nga xamante ne ji fukk ak ñett ci ay enseignants classe passerelle ña nga ca woon àndoon ci ak ñi leen cay jàppale grève de faim boobe mu di grève xiifal bi dakkal nañu ko dogal la bu ñu jël gannaaw bi ñu dajee ak directeur ressources humaines bu ministère éducation nationale seenu càkkutéef bokk na ci ñu dugal leen ci wàllu fonction publique anam yi ñuy nekkit ñu gën koo xoolaat donte sax dañu koy jaare ci programme xëyu ndaw ñi tey jii kon lañu jël dogal teg fi suuf grève de la faim bi ñu ànd ci leeral ak Nafissatou Ndiaye. ndogal bi nag ñu ngi ko jëlee ci njeextal ndaje bi nga xam ni waa COSYDEP ak SAEMS teewoon nañ fa ci kaw loolu directeur des ressources humaines bu jëwriñ ji nu dénk wàllum njàng bi ak njàngale mi dina sàmboonteeg ay digleem bu nu sukkandikoo ci ndaw si nga xam ni dafa bokkoon ci gréviste yooyu la. dañoo waxtaan ak DRH léegi DRH jox nañu kàddoom léegi nag jël nañ décision suspendre suñu grève de la faim. ndax am nañ confiance ci DRH te gëm nañ waxam kon bàyyi nañ lépp ci loxo Sawru Sène ak COSYDEP ñu dox ci ay jéego ba suñu mbébét antu. COSYDEP ak SAEMS ñu ngi sàkku ngir ñu dugal jàngalekat yi ci fonction publique. ñun li ñu mën def mooy benn jël nekk comme seede donc mooy prochaine étape bi beneen bi mooy def pression def plaidoyer pour que loolu ñu dëggee ñu mën koy jëf bañ ko fàtte. loolu incha allah rabi danañ ci def lu ñu mën. bi ci topp mooy liste d'attente fu mu amee possibilité ñu jiital ñi. ñii xale yi nga xam ne am nañ expérience déjà bu ñu doon defaat beneen concours parce que ñun ñoo ngi xeex pour que concours recrutement chaque année ñu yokk nombre bi muy continuer di am donc ñoom am nañ prédisposition yi pour évidemment mën a passer. xeex googule nag COSYDEP ak SAEMS weetuñu ci benn yoon ndaxte imam yu Grand Yoff dugal na ci tamit seeni yoxoo ñoom nag ñu ngi ñaan nguuri Sénégal ngir mu sàmmonteeg ay digleem ba ñu mën a am njàng mu ñoŋ. Nafissatou Ndiaye des ba léegi ci wàllu njàng meek njàngale mi ak it ñi nga xamante ne ji ñooy jiite kon équipe bu yees bu syndicat des enseignants libres du Sénégal la ñu fas yéene doxal ak nañ ko fas yéene doxalee leeral nañu ko tey jii ci janoo bopp seqoon nañu ko ak taskatu xabaar yi ñu ànd ci kàddu yi leeral yu bàyyee ko ci Amidou Diédhiou mi jiite googile kuréel ci jokkam ak Barthélémy Mbissane Ngom. syndicat d'enseignants yi li ñu koy woo benn lekk la na nangoo tijji waxtaan ak syndicat yi de manière générale waaye ak syndicat d'enseignants yi en particulier Barthélémy 2019 ba tey syndicat d'enseignants yi bokk syndicat d'enseignants yi ak nguuru Sénégal tooguñu donc mu mel ni dañu tuddee ñun rupture dialogue social te mu war a nekk une culture dans la conduite d'une nation kon ñun pour ñun lépp ci dialogue social la tënku ci reprise dialogue social la tënku ci toog waxtaan lépp ci lañ ko tënk bu ñu toogee Barthélémy daañu mën a xool yu bëre daañu mën a xool accords yi ñu signé 2014 accords yi ñu signé 2018 te mu nekk loo xam ne lu bëri ci biir accords yi des naa jëfee loolu pour ñun suñu toogul suñ ko waxtaaneewul ba ñu def le point de la situation ba kenn ku nekk ci secteur am moo xam ministère de l'urbanisme moo xam ministère de la fonction publique moo xam ministère des finances kenn ku nekk lañ la tuumal ci loolu ci yooyu accord bu ñu toogul duñ ko mën a waxtaanee loolu la nguur gi bañ boobu ba tey di koy ñaawlu nag
mais dañu jàpp ni la ñu congrès bi sas mooy loolu nan la ñuy liggéeyee ba nguur gi nangoo ñëw toog ci table bi. yéen a ngi woote à une unité d'action jaaree ko ci G7 ba ngeen bëgg a jiital également waxtaan ak autorités yi ci jamono boo xam ne yéen seen biir syndicat même dafa mel ni déggoowu leen ci congrès bi leen fal ndax am na ay voix yu jóg ne congrès bi la fal reconnaître nu ko est-ce que loolu du indi gàkk-gàkk ci unité beeg unité d'action bi ngeen di woote. aywa Barthélemy ak CELS ñoo déggoo ak ñoo mànkoo xam nga ñun duñu wax ci ku bokkul CELS yow li nga tuddee voix bu jóg koo xam ne nekkoon na ci ñun mu def lu safaano ak li texte syndicat yi wax syndicat bi dàq ko ci syndicat bi bu ñëwaatee taxaw ne leneen ak leneen xam nga kooku dafa mel ni ku dugg cinéma di jouer cinéma. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. mouvement Fouta Tampi soxna si ko jiite di Fatoumata Ndiaye ak doxalinam bi mu wane démb doon betteel ci ñu bari rawatina ñi mu bokkal kuréel gi di mouvement Fouta Tampi ndax dañu ko dégg ci kàddu yooyu yëkkati na ko kàddu yu wane soppiwu doxalin jëme ci ni mu meloon ci diggam ak nguuruk Macky Sall ci ay xaxar ak maanaam daal di critiquer seenu gestion démb nag mu yëkkati kàddu di xamle ne régime bi ma ngay liggéey foofee di loolu da ko rafetlu dem sax ba yegg ci ne dana fas yéene ànd ak ñi mu seqal kuréel gi ngir amal ay tournée jëm ci askan ñu bàyyi xel bu baax a baax liggéeyu état bu Sénégal ci boobile diwaan noonee kon mu demee ba mu yàgg mu wàññiku bari na ñu ko rafetluwul bokk ci aw ñoñam bokk ci ñi nga xamante ne ji ci réseaux sociaux yi la ñu jaare ngir tontu ca ñoond ci ak Abdou Diouf Junior. xaste geeg xarab gi yemul rekk ci réseaux sociaux yi daanaka am na ñoo xam ne ci biir mouvement bi la ñu bokk mer ba futu lañ def itam amaale mbetteel ci kàddu yi nga xam ne Fatoumata Ndiaye yëkkati na ko Baye Niass bokk ci ñuy sos Fouta Tampi. yónnee wuñ ko diggaluñ ko kon a wax Macky Sall bu satisfaire peut-être moom Fatoumata Ndiaye la satisfaire ba pare mu ne Fouta kay instant li ñu Macky Sall waxoon yëpp mu ngi koy def loolu amul hôpital Ourossogui bi defar bouche yi dara benn birig la fa teg. mbetteel mu rëy kon lañ ci jëlee ndax kat li ko waral bokk na ci lu ñu doon xeex ñu ne amul ci dara loo xam ne faju na. dañ dem si média yi démentir ko fépp xamal na ko ne moom bu demee na dem mais Fouta Tampi mu ngi des ci philosophie am Fouta Tampi mu ngi des ci engagement am Fouta Tampi mu ngi des ci xeex bi mu doon xeex parce que Macky Sall satisfaire wuñu tey satisfaire wuñu suba defagul dara ci li mu diggoon Fouta moom bu amee beneen combat bu mu bëgg a mëne envers APR na dem. kon ñàkk déggoog ñàkk neexoo mu ngi tàmbalee juddu ci biir mouvement boobee di Fouta Tampi moo tax ñuy doon xalaat sax ne ndax loolee du tax ñi leen doon jàppal tànk daal di rasu waaye ñoo lànk bokk ci ñoom neneen la ko gisee Mourtala Seck mooy coordonnateur bi. ak ku mu mënti doon muy yow moom muy keneen ak keneen nekk ci gox am fa problème ni problème bi loo xamante ni lu dul yoon la nañuy taxawee ci sénégalais lambda bu mu mënti doon noonu la ñuy taxawee ci keneen ak keneen ak keneen waaye du jëmm yooyu ñoo tax waaye askan wi moom moo tax. moom Mourtala sax dafa gis ne su amee lu baax loo xam ne def nañu ko wàññiwul dara ñu wax ko. lu état def defalu ko boppam askan wi la ko defal day jënd lii baax lu mu deful lu baaxul dinañ ne lii baaxul ba ñëpp dégg ko taxawee wuñ kat ne lu bon rek moo am parce que ku wax loolu peut-être daf ko gis. fan yi ñu jëm nag daañu gën a am lu leer ci li xew dëgg-dëgg ci biir bopp Fatoumata Ndiaye waaye ñu ngi rumandaat ni dafa am ay mëbët yu tax mu yëkkati yooyu le kàddu laaj bi kay mooy ndax Fouta Tampi jafe-jafe bii mu ne dina ci génn. beneen mouvement mu di ànd defar Kër Madial ñoom ña ngay ñaawlu anam yi nga xam ne noo ne la kilifay commune ba yore diwaan ba nee nañu dara baaxu fa baabag la fa baax bariwul li koy firndeel mooy jafe-jafe yi ñu nimiku ci wàllu njàng ma foofe nimiku ko ci wàllu wér-gu-yaram gi ak it anam ya ñu yore suufas tig-tigal ba njiital mouvement ànd defar Kër Madiabel di xamle ne daal loolee tax kon mu bëgg a sampum ndëndëm ngir dëkk maire ba bu ko defee mën a kon taxaw boobu di diwaan Pape Mbaye Diaw ciy leeral. askan bi nekk ci Kër Madiabel lenn solo lu leen lu dul yor gu bon gi nga xamante ni moom lañ yoree seen mairie bi ki ko xamle di mouvement ànd defar Kër Madiabel bu sukkandikoo ci Cheikh Tidiane li mi nga xamante ni moo nekk président mouvement bi askan wi ay jafe-jafe faju lañu am rawatina wàllum éducation yokk ci tamit coowal suuf li nga xamante ni bari na lool ci dëkk bi. xar-xanam bi Kër Madiabel nekk neexatul kenn dama leen di jox exemple dispensaire bi fi nekk dispensaire bi yàgg na fi de dispensaire lañ am ba léegi est-ce que loolu ma ne culture bi mu ngi nii doxul te compétence transférée la foncier bi moom moo ëpp problème ci Kër Madiabel. jafe-jafe yooyu nag moo tax ba mouvement ànd defar Kër Madiabel ñoom fas yéene dem ci élection yi Cheikh Tidiane Ly moo koy jiite. il faut ñu miser koo xam ne mun na jëli des partenaires extérieurs mun na innover mun na ànd ak jeunesse bi pour ñu relever défi parce que il faut relever il faut nag ñu changer li fi nekk dañoo ñëw pour changer. mouvement ànd defar Kër Madiabel nag daal dinay jébbal ay financement lu toll ci 20 groupement wu jigéen xaalis boobu nag daal di toll ci 1 million. RFM Kaolack
Pape Mbaye Diaw. beneen diwaan bopp xëccoo ga tàmbali naa tar ci kuy jiite maire yi ba te yegguñ ci élection locale yi moo di diwaanu Tivaouane responsable yu benn bokk yaakaar yi bari nañu cay yëglu parti réew mi bu Idrissa Seck coordination communale ba fa samp démb Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ne candidat ñoo loolee fekk yeneen candidat yu yëglu woon donte sax xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour sàkku na ci responsable APR yi ñu wooteem ndaje ma moo leen ko ngir ñu amuk déggoo ci seen biir waaye bi fi mu nekk ni déggoo moom amagu ca leerali Cheikh Anta Diop. ba léegi nag jubóoguñu ci fësal candidat bi nga xamante ne moom moo fas yéene toogal Benno Bokk Yaakaar ca Tivaouane ci élection tànneefu maire yi di ñëw waaye nag waa réew mi di Idrissa Seck ci geneen wet gi génn nee nañ kii di Abdoulaye Ndiaye Ngalgou la ñuy jàppale ci élection yi Matabara Seck moom mooy coordonnateur réew mi bu Idrissa Seck ci commune bu Tivaouane. réew mi commune de Tivaouane ànd ko ak les différents responsables bi ñu taxawee waxtaan ci suñu biir plusieurs fois xool landerneau politique bi au niveau de Tivaouane xool profil yi xool kan moo xam ni yaakaar ni moom mooy l'homme qu'il faut ñu def teg ko ci terrain bi pour mu mën a gagner kii bi ñun Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ak la ñu gis à partir d'aujourd'hui jox nañ ko loxo lors des locales du 23 janvier 2022. ñu doon ko amale nag ci kanamu militant yu bëri jóge woon ci quartier yu nekk ñenn bokk ci réew mi bu Idrissa Seck ak ñenn ci waa APR nee nañ daal Tivaouane daal moom moo leen ñor. l'unanimité fi dool au parti de réew mi amul benn dissidence amul benn nit boo xam ne taxaw nga ni d'accorduma ci ànd ak Abdoulaye Ndiaye Ngalgou jàmm moo am ci réew mi te jàmm jooju moom la ku nekk war a cultiver ñun jàmm rek la ñuy wër. ki nga xamante ne moom mooy jiite Benno Bokk Yaakaar bu Tivaouane xamaguñ ko ba léegi xëccoo baa ngi gën a tar xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour prié woon na leen sax ci ab réunion ngoon waxtaan ak ñoom ngir ñu nekk benn déggoo oowoon ku mel ni Diagne Sy Mbengue mi nga xamante ne moom moo fa nekk maire bi tey ministre Abdou Ndéné Sall Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ak Diop Sy waaye ba léegi de jubóoguñu ci kan moo fas yéene jiitu tey jii sax oowaat na leen ci beneenam ndaje RFM Thiès Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop rajo Futur Média xibaaru digg bëccëg gi 13h13. RFM rajo askan wi. màggalu Tuuba geeg wattaay gi wàllu kaaraange kilifa yi yore dem beeg dikk bi ci réew mi di ko bàyyi xel bu baax a baax jaar ci ay sensibilisation ñeel borom wata yi loolee moo sababoon caravane bi nga xam ne tey xëy nañu ko door tey jii ca diwaanu Pikine la ñu démarré ak boobile caravane mu doonoon ci teewaayu kilifa yi ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi ci tali bi ci réewum Sénégal Oumar Mbow. ñaari junni ak genn wàll extincteur ñaari junni ak genn wàll triangle de signalisation ak itam juróomi junni gilet fluorescent daal dinañ leen jox chauffeurs yi transporteurs yi ak itam ñi nga xamante ni dañoo ñëw boo maraîcher ñi war a dem fële ca Touba li nu mel nag li ko waral mooy ministère bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum dem bi ak dikk bi day daal di joxe li nu mel ngir rek ñu farlu ci l'accident yi nga xamante ni dañ leen nemmeeku ci tali bi ginnaaw bi nga xamante ni secrétaire général ca ministère ba di Aubin Jules Sagna joxe na ko nag gis nañ ne chauffeurs yi ak itam transporteurs yi daal dinañu kontaan ci li nu mel te ñoom yëkkati nañu ay kàddu ne dinañu farlu ba accident yi ren mu wàññeeku bu baax a baax. RFM Pikine Omar Mbow. Omar des ci tali bi des ci wattaayu màggal gi des ci kaaraange gi ñuy sàkku ci tali bi wutali diwaanu Tambacounda foofe syndicat démocratique des chauffeurs de taxi du Sénégal dañoo amal ab karawaan ci seen biir jëm ci yee seen mbokki chauffeur si ngir ñu def ndànk ci tali bi xam ne bakkan la ñu leb te njëkkante jaru ko loolee lépp nag li ñu ci jublu moo di daal xeex ñàkk kaaraange gi ñuy nimmiku ci wàllu tali bi accident yu bari yi ñu ciy faral di nimmiku ci yooyu la wàll des di teewlu kàdduy kii di secrétaire général bu googile syndicat ca Tambacounda la ne woon ñu déglu ko ñu ànd ci kon ak Moussa Omar Gueye. ginnaaw bi mu demee ziar xalif général des Mourides ba noppi kii di Modou Ndiaye secrétaire général syndicat démocratique dawalkatu taxi yi nga xam ne ñu ngi fare ci CSA confédération des syndicats autonomes daal di amal tukkib nemmeeku moom nag li ko gën a itteel ci jamono ji mooy nu muy gën a waxtaanee ak gindi askan wi ni ñuy wattandikoo accident yi. ñu defaale campagne de sensibilisation sur la sécurité routière ànd ci ak waa nouvelle prévention routière. ci Tambacounda itam am na leneen ci ay jiixi jaaxa yoo xam ni nemmeeku nañ ko ci wàllum ndimbal force Covid 19 waaye itam ba tey ci lenn ci bataaxal ay këyit yi nga xam ni dawalkatu taxi yi dañ koy ittewoo. jafe-jafe yi bokk na ci par exemple lu mel ni fonds Covid 19 bi 450 millions yi nga xam ne président de la République génne woon na ko pour taximan yi jot ci région Tamba jotaguñ ci seen part. loolu bokkoon na ci li ñu doon waxtaanee gouverneur pour lenteur bi ci am mu mën ko décompter. gis nañ ne laissez-passer taxi muy seen autorisation de sortie mi ngi dépendre ci ministère de l'intérieur taximan yi waroon koy jële ci
police yi mais dafa am quelques raisons yoo xam ne dañ ko yóbbu ci service des mines te kenn ku ne xam ne service régional des transports yi à partir de 16h 17h dañuy wàcc. ci diwaanu Tambacounda bu ñu xoolee nag ci xayma ak tënk ñi nga xam ne ñoo fare ci syndicat démocratique dawalkatu taxi yi nga xam ne ñu ngi affilié wu ci confédération des syndicats autonomes daanaka seen lim war na toll ci téeméer ak ñaar fukk gën jaa bëri. Moussa Omar Gueye Tambacounda rajo Futur Média. màggalu Touba gi ak taxawaay bi nga xam ne pharmacie nationale d'approvisionnement amee nañu ko ci bokk na ci lu toll ci téeméer ak juróom-ñett fukki point prestation kit médicament am na benn camion boobu it mobilisé nañu ko jëm rek ci di taxawu ñii di taalibe yi màggali leeral yu docteur Mouhamadan Lo di directeur pharmacie régionale de Diourbel des koy déglu ak Babacar Diouf. pour 180 points de prestation yi. ab budget de 60 millions lañ am pour doter leen en médicaments loolu nag la ñuy jël répartir ko ci diggante hôpital yi ak centre de santé poste de santé mais ak itam ci points médicaux avancés yi nga xam ne comme ni ngeen ko gisee fii dafa am liste de médicaments boo xam ne si dañ leen koy defal leen ko sous forme de kit. li ci bees mooy liñ tudde PRA mobile màggal parce que gis nañ ne màggal gi day xat màggal gi day xat structure yi wala point de prestation yi buñ soxlaa médicament bëgg a jóge Touba ba Diourbel aller retour yi day xat moo tax PNA exceptionnellement pour màggal gi dafa teg liñ naan PRA mobile màggal c'est-à-dire ab camion la boo xam ne si camion frigorifique la ñu def ci commodité yëpp pour mu mën a conserver ay médicaments chargé ci médicaments yi nga xam ne si buñ ko soxla en urgence danañ ko mën a joxe sur place à Touba. alhamdulilah amul benn rupture de médicament boo xam ne si mën naa indi gàllankoor ci dispositif bi loolu moom ñu ngi ciy dalal xel yi ab budget nag lañ yor boo xam ne si dañ koy effectuer. ñi nga xam ne ñooy màggali bu ñu demee Touba bëgg a ñàkku ngir contre Covid 19 wala ñu bëgg a mottali seenum ñàkk danañ leen ci taxawu yombalal leen ko loolee kàdduy leeral la yu bàyyeekoo ci directeur service national pour l'éducation et l'information de la santé di docteur Lamine Bara Gaye ñu déglu ko moom docteur Lamine Bara Gaye ci jokkoom ak Awa Mbaye. ministre joxe na ay instructions direction de la prévention bi nga xam ne suma xarit Mamadou Ndiaye moo koy diriger yóbbu nañu ci Touba ay dose yu bëree bëri kon képp ku nekk Touba te defoon sa ñàkk benn dose bi rek AstraZeneca bi boo demaatee ci place yi dispensaire yi ñuy ñàkkee ci Touba danañ la mën a defal sa deuxième dose képp ku bëgg tamit Johnson & Johnson bi macha allah yóbbu nañ fa lu doy à Touba. kon daal ñi ngi dalal xelu ñi nga xam ne ñi ngi déglu rajo bi ak émission bi que képp ku bëgg a ñàkku nga nekk Touba wala ngay dem ci màggal gi soo demee Touba nga dem ci dispensaire yi da nga mën a jël sa ñàkk soit deuxième dose la wala dose Johnson & Johnson waaye loolu yëpp moom ministre joxe na ay instruction yemb na Touba ku màggali wala ku nekk biir Touba mën nga dem nga ñàkku ji. weeru yi ñu nekk di weeru sàttumbar ci lay def fukki at ak juróom-ñeent ci ba bateau la Joola suuxee bés bu yàlla sàkk ba fekk ñu yegg ci ñaar fukki fan ak juróom-benn di bés bi ñu koy fàttali ko des na leen baaxee reportage jëm ci wooyle wàll tey jii dañuy wutali diwaanu Ziguinchor xooli musée mémorial bu Ziguinchor ba ñuy tabax doju njëkk yi ñu ngi ko tegoon décembre 2019 ana fan la yëf yi toll bu ñu sukkandikoo ci ki ñu dénk mbiri association nationale famille victime ak ñi muccee ci bateau la Joola ñi ngi rafetlu liggéey bàkk na muy doxe fàttali na barab la bopp ñoo ngi ko fas yéene tabax ci lu toll ci 4073 mètres carrés Lamine Ba ci ay leeral. bokk na ci doléance bi nga xam ne moom la collectif des familles des victimes rescapées du bateau le Joola bëggoon nañu amal ko mooy taxawal musée mémorial bateau le Joola jamono ji nag li nga xam ne mën nañ ko wax mooy commencé nañ ko dëggal liggéey yi nag tolluwaay wi commencé na sori bu ñu sukkandikoo ci kàddu Elie Jean Bernard Diatta moom mooy chargé des affaires juridiques bu association nationale des familles des victimes rescapées du bateau le Joola. liggéey mémorial musée bi ñun ñëpp ñu ngi ko gisal suñu bopp ni liggéey bi mu ngi avancé bu baax a baax ak vitesse boo xam ne vraiment très appréciable donc occasion la pour vraiment ñu gërëm kilifa réew mi mooy son excellence Macky Sall. musée mémorial boobee nga xam ne nag ñi nga xam ne seen i mbokk lóor nañ ci bateau le Joola bëgg ko def ab fàttaliku ngir seen woy làkku yi ñoo ngi koy tabax mu nar a jël nag bërëb bu yaatu ñetti pàcc nag lañ nar a fekk ci biir. dina am benn partie boo xam ne moom foofu la ñuy tabax mémorial bi boobu dina nekk sur 1955 mètres carrés beneen partie pour ay prières la ak commémoration yi ñuy def dina nekk sur 971 mètres carrés ñetteel pàcc bi dina nekk benn
espace boo xam ne pour échange la mooy waxtaan boobu dina nekk sur 1118 mètres carrés. ministre de la culture et de la communication di Abdoulaye Diop nga xam ne moom moo jiite woon ndaje bi ñu jagleeloon teg xeer wu njëkk wi bu musée mémorial bu Joola nga xam ne njëg li xayma nañ ko ci ñetti milliards ak li teg yëkkate woon na ay kaddu wañu ne nguur gi fas naa yéene dëggal li jëm ci wàllu taxawal musée mémorial boobee tey nag mën nañ ne loolu firnde wi tàmbali nañ koo gis donte sax ne fukk ak juróom-ñetti weer yi nga xam ne moom lañ waxoon ne dañ ko ci tabax jeex na waaye chantier bi jamono ji ma ngay dox na mu waree Lamine Ba Ziguinchor Radio Futurs Médias. RFM bitim réew. dalal ci Seydou Nourou Ba maa ngi lay nuyu Seydou. di la fay Mamadou Mouhamed Ndiaye. xibaaru biti réew dañ koy dooree ak réewum ki ne am na ay waxtaan yoo xamante ne ji kon. am na ci diggante kii di. colonel Doumbouya ak moom ak ñii di magistrat yi. xooloo ko rek Seydou sa mbind mi doy na. magistrat yi ak colonel Mamadou Doumbouya ñoom ñoo waxtaan ni ki démb. mu nekkoon nag seen tour ni ki démb nag la waxtaan yooyu daal di wéy ca palais bu peuple foofe ca Conakry. waaye nag ci waxtaan yooyu ak leeral yi diggante colonel Mamadou Doumbouya ak ñii di magistrat yi nag liñ ci mën a jàpp mooy moom mii di colonel Mamadou Doumbouya daal wax nañu daal li ñu wax def mooy fexe ba dëkk bi daal ku ne ñu jox la li nga yelloo te ñu génn ci yenn yi ñu wutali Mali foofee nag tey la ñu amal seen indépendance muy juróom benn fukki at ak benn gannaaw ba Mali amee indépendance ñu nag def lu ñu fa mësul def muy première édition ñu jagleel ko lii di jàmm ak salaam dina guddi boo xam ne boole na daanaka ay xeet yoo xam ne dañoo wuute ngir ñu dund ci jàmm ci nag boobule cérémonie am na ñaari soxna yoo xam ne ñoom ñoo représenté gox bi ñuy wax Mopti di gox bi nga xam ne dafa bëri loolu mbirum terrorisme waaye tamit ay jàppante wala jàppante ci ay diggante ay xeet ñoom ñaar ñëpp a taxaw dal ne tey dañu daal di woy ci bambara ak ci dogon ndax dañoo bëgg woy jàmm daal di woy ndax dañoo bëggatul nag Mali doon dëkk boo xam ne day am ay jàppante ci ay xeet waaye tamit Mali nekk dëkk boo xam ne dafay amaat jàmm ak salaam ñu dem foofu ca Guinée Bissau ay démission lañ fa nemmeeku ni mu gën a bare sax ci secteuru santé muy nag ay directeur yu service hôpital Simao Mendes loolu nag gannaaw ab fipp boo xam ne ay technicien ci wàllu santé militaire ñoom ñoo ko amal ñoom tamit daal di boycotté lii di liggéey bi nit ki dem ci gox boobu yëpp foofu ca Bissau leexaleeg mënoo manqué lii ci bataaxal xamante ni mu ngi daté ci ñaar fukki fan ak benn ci weer septembre ci atum 2021 xamante ni moom la RFM jot ñu ko signé fu ñu juróom-ñetti directeur yu service signé maanaam urgence orthotraumatologie médecine interne chirurgie générale anesthésie ak bloc réanimation pédiatrie ak maternité technicien yi dañoo dénoncé situation boobu fu ñu ne dañoo jël seen place fu ñu indi technicien militaire xamante gouvernement bi jël pour ñooñu mun a dem jël seen place pour mun a faj ñoo feebar ci hôpital national Simon Mendes technicien professionnel yu santé ñooñu dañu ne dañ leen di bett ndax kenn informé wu leen ndax dañoo indi ci seen place médecin militaire pour que ñooñu mun a dem faj ñoo xamante ni ñoo nekk hôpital national Simon Mendes ngir raison boobu après bu ñu def consultation te ñu xalaat bu baax a baax technicien professionnel yu santé publique dañoo décidé ñëpp démissionné ci seen poste actuel bu directeur de service xamante ni moom la direction bu hôpital national Simon Mendes confié leen fu mu toll ni hôpitaux yi ak centre de santé ci réew mi yépp ñooñu dañ leen di paralyser démb pour benn durée boo xamante ni kenn xamul kañ lay jeex fu ñu nekk di exiger ay conditions yu baax a baax pour ñu mun a liggéey ñu waa Mankeli Bissau RFM. bàyyeekoo Bissau waxtaanee assemblée générale bi organisation des nations unies di amal taliban yi ñoom dañoo bëgg ñu may leen ñu wax ci turu Afghanistan. kaddu googu ñu bëgg moom tamit la ambassadeur bu gouvernement bu ñu fa dàq daal di bëgg maanaam moom mu yëkkati ay kaddu ca Nations Unies ñu jëlee nag ca pouvoir ba ci fukki fan ak juróom ci weeru août bi ñu weesu bu ñu sukkandiku ci ñii di waa RFI te nag xeex bi sax dafa dem ba foofee ca couloir yi ca Nations Unies ca New York émirat islamique bu Afghanistan nag daal dina jébbal ab bataaxal kii di secrétaire général bu ONU jox ko nag ministère bu affaires étrangères am daal ngir mu xamal ko ne daal président Ashraf Ghani mi ñu fa daal di jëne tey nag daanaka amul benn dëkk boo xam ci àddina bi nangu nga léegi moom mooy président bu Afghanistan ñu jëm nag Libye ñetti weer moom moo des ci élection législative wala générale yi ñu
yi ñu waajal ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru décembre bi ñu dëgmal waaye nag parlement bi dafa daal di wote niki démb ab motion de censure teg ko ci ndodd gouvernement bu transition bi nga xam ne ñu moom moo fa nekk ci jamono jëlee waral nag ba benn jafe-jafe moom moo daal di amaat ci li ñu wax ndax daal conseil d'état foofe ca Tunisie dafa daal di ajoon yooyu les élections présidentielles fas yéene nag amal ay élections législatives kott fi ak njeextalu atu Mamadou Mohamed Ndiaye. maa ngi lay gërëm bu baax a baax El Hadj Saïd Nourou Ba. RFM Sport. dalal ci Cheikh Ahmed Tidiane Diagne maa ngi lay nuyu Cheikh. maa ngi lay fay Mamadou Mohamed Ndiaye. dañu koy dooree ak wàllu kan football bi ñu jagleel ñii di muuma yi mu mel ne finalu tournoi bi la ñuy football. waaw moo di ñi nga xam dañoo tëxtalu maanaam duñu dégg ba pare mënuñoo wax. Cheikh voilà mi ngi noonu li ma wax dara mooy ay muuma rek. waaw mu nga noonu ay sourds-muets donc bu ko tekki ci tubaab rek. ok mu ngi noonu waa kay Ndiaye jàppaleen nag suñu gaynde yooyu. ñoom daal gàcce ngalaama ndax jot nañoo qualifié ci final Coupe d'Afrique boobu nga xam dañu koy amal foofule ca Nairobi di capitale bi Kenya boobu ak léegi. tey ji nag ci suba gi ñoom dañoo daal di am ndam lu yaa seen digg ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Cameroun Sénégal ko daal di daan 4-1 ñoom nag fii ci kanam tuuti incha allah danañ xam kan la ñuy taseel final seen gannaaw demi final bu nar a dox ci diggante Égypte ak ñii di waa Mali ba match bi jeexee nag ki nga xamante ni moo di seen manager général di Tassirou Diallo yëkkati na ay kàddu ñu déglu ko. xool nañu équipe bi mu joué ñu amoon ay kii yu ñu si jëloon ay notes yu ñu si jëloon après si la ñu ñëw nag léegi joué ak ñoom si ay xeexu bal yu bëree bëri li ñuy wax le kick and rush tëb milieu terrain pour xeex ak ñoom bi ñu ko nangoo aussi bon moment boobu lañ leen dugal bi si minute yu njëkk yi parce qu'on a marqué un but à la 8e minute dellu si waat marqué waat leen 2e but à la 11e minute aussitôt après ñoom aussi ñu réduire l'écart donc mu nekk 2-1 mais avant ñuy dem à la mi-temps ñu dugal leen benn 3e bi pour ñu dem aussi à la mi-temps bon donc bon si la ñu continuer aussi ñëwaat nag en 2e période bàyyi leen ak ballon bi pour jouer sur des comptes et aussitôt sur benn compte on a eu un penalty si lañ ko dugal par notre numéro 4 Khadim Marou donc c'était un match tactique qu'on a préparé et qu'on a gagné. leeral yi Tassirou Diallo waxtaanee tour d'horizon mu di fële ca bitim réew ak championnat yi nga xam ne ñoo ngi ko fay football nañu war a tëddee ñu dooree ko ak championnat bu France. ñoom ñu ngi seen 7e journée match yu njëkk yi nag 17h lañ koy daal di door diggante Lille ak Reims Saint-Étienne moom dana fekk AS Monaco ca dëkkam Montpellier digganteem ak Girondins bu Bordeaux Nantes dina daal di dalal ñi nga xam ne ñoo di waa Brest Clermont moom dina fekk ñi di waa Rennes 19h yeneen série rencontre yi Angers dina tase ak Olympique bu Marseille féetee si ñaareelu place bi PSG mi féetee ci bopp raw gàddu gi moom dana fekk FC Metz ca dëkkam ci bu 19h jotee noonu itam diggante Lyon 9e au classement ak 3 Lens 3e au classement dina tase ak ñi di waa Strasbourg Nice dana fekk ñi di waa Lorient ci Espagne ñoom itam ñu ngi seen 6e journée tey jii ci ngoon 20h Real Madrid moom dana tase ak ñi di waa Mallorca bu ca amee ndam dana daal di foqatiwaat place bu njëkk bi ci Atlético Madrid mi nga xamante ni jamono gi moom moo fa daal di féetee gannaaw ndam bi mu am démb diggante mag ñi di waa Xetafe 2-1 sa ñaari biti nag ko dugal moo di Luis Suarez Villarreal bu Boulaye Dia moom dana tase ak ñi di waa Elche ba tey ci bu 17h30 jotee choc bi diggante Séville lay daal di doon ak Valence Espagnol Barcelone dina tase googule jamono itam ñi di waa Alaves ca championnat bu Italie ñoom ñi ngi seen 5e journée Milan AC moom dana fekk ñi di waa Venise seen dëkk ci bu 18h45 jotee ñoom waa Milan AC jamono gi fekk bokk nañ si ñetti ñu raw ànd seeg Inter de Milan ak Napoli bu Kalidou Koulibaly Juventus de Turin moom fi mu toll nii ñoo di bokk na ci relégable maanaam ñi nga xam te bi fi championnat bi yamoon dañ daal di wàcc ci li nga xam te ni moo di série B di 2e division bu championnat bu Italie ñoom waa Juventus de Turin tey jii 16h30 danañ fekk ñi di waa Spezia Salernitana di benn équipe bi nga xam te ni ren ji la daal di ñëw si série A bi ñoom danañ fee tasek ñi nga xam te ni ñoo di waa IAS Vérone Ndiaye. waxtaane wàllu basket afro basket ba ñuy amal ca Cameroun suba ci la Sénégal di xam kan la ciy dajel ci quart de finale yi. waaw moom suba sax lay jublu si quart de finale waaye tey jii lay xam ñan la siy tasel jamono gi sama wax ak yéen ñaar ñi nga xamante ni ñoo war a mën a tase ak Sénégal ci wàllu quart de finale ëllëg ña ngay jongante di Kenya ak ñi di waa Mozambique waaye lu ci mënti am rek jàppale ni match yu jafe lay daal di doon donte Sénégal mbébétam mooy fexe ba jël ndam li ci kaddu njiitu fédération sénégalaise bu basketball maître Babacar Ndiaye. di féliciter xale yi parce que vraiment ñafe nañ ba qualifié nañ quart de finale yor ak équipe bi nga xam ne ni boo xoolee si points yi ñu dugal tournoi bi ñoo si ëpp points yi ñu dugal boo xoolee aussi si points yi ñu encaissé ñoo nekk ñaareelu équipe. donc statistique yi baax na équipe bi ñafe na maintenant compétition bi nag xam nga quart de finale lay commencé parce que fu mu ne nii ku ñu dóor nga toog
Mozambique la ñu war a taseel vainqueur Mozambique Kenya moom la ñu war a taseel incha allah alxames à 14h fii war a nekk 13h heure de Dakar suñ gagné war a taseeg demi-finale normalement Nigéria contre vainqueur Tunisie Côte d'Ivoire dama koy wax tout le temps aussi tirage bi yombul pour ñun parce que xam nga Mozambique daaw moo defoon demi-finale bu ngeen rappelé woo en 2019 à Dakar ñu def demi-finale bu métteeg moom. léegi aujourd'hui aussi moom la ñu war a taseeg quart de finale soo paree war a taseeg Nigéria bi nga xam ne ni moom mooy champion d'Afrique parce que en principe normalement champion ak vice champion waruñ mën a croiser wu demi-finale parce que loolu nag lu nga xam ne ni aussi lu ma xaw a jaaxal la parce que boo xoolee ni ñu defee croisement poule yi si góor ñi ak ni ñu ko defee si jigéen ñi bokkul alors que compétition africaine normalement bu FIBA Afrique yëpp war a nekk même format donc loolu aussi je pense que war nañ ko mën a xoolaat beneen yoon di définir à l'avance ñu xam ne croisement yi avant ñuy def tirage bi tel pour ak tel pour ñoo tasee format yi ñu koy déterminer mu nekk format bu nga xam ne nii c'est valable benn lay nekk si góor ñi si jigéen ñëpp waaye loolu yëpp je pense que bu ñu paree war nañ ci mën a waxtaanaat pour améliorer. ci équipe bu Sénégal googule kii di Ndeye Fatou Ndiaye moom nga ci moom nag gulet muy daal di ñëw ci li nga xam te ne moo di Afrobasket moom di ailier forte jamono gi signé lu yàggul dara ca Roanne ca France moom nag di soxna Ndeye Fatou Ndiaye mbébétam mooy fexe ba Sénégal daal di jël ndam li na ma ko defee woon ci atum 2015 foofu la ca Cameroun Soda Thiam. Ndeye Fatou Ndiaye ay atam tollu ci ñaar fukk ak juróom-ñaar muy mesurer 1m83 moo di recrue bu yees bu Roanne basket féminin ca France moom nag bi moo nekk gulet muy amal Afrobasket ailière forte bu gayndey jigéen yi di am mbégte. C'est mon premier Afrobasket ma bokk ci 5 majeurs c'est confiance coach bi et que seulement le travail que bi ñu def confiance bi coach am si man et que ñu liggéey aussi ba egg si fii 5 majeurs c'est pas donné à tout le monde donc dima ci def lu mu mën concentré donné à fond. Ancienne joueuse bu Dakar Université Club bi xamal nañu ne ci joŋante gile équipe yépp ñoo tolloo doole daanaka. amul équipe bi moo mën am équipe bi mën nañu wax ni équipe bi presque ñoo tolloo doole équipe yépp a baax soo si génnee peut-être mën nga si génnee 2 équipes yi nga xam ne au moins c'est un peu moins mais pratiquement yeneen équipe yi yépp ñoo tolloo presque doole. mu juddoo ca Louga fa nga xam ni sax fa la jànge basketball moom Ndeye Fatou Ndiaye bëgg na def kéem kattanam bala ñuy xaar ci moom mu def ko. lépp mën a nekk dañoo liggéey bi egg si fii donc duñu nekk di am dara benn arrière-pensée dañuy dem rek jusqu'au bout. lu ñu weesu nañ ko donc nañu xool li nekk suñu kanam mooy jéem a jublu ci suñu quart de finale bi nekk joxe loo mën et que ñu donner à fond du ñu mën a rayante en défense ñu rayante ko ku nekk joxe loo mën parce que match yi ci des match bu ne final la donc loolu la ñuy waxante à chaque fois et que qu'on reste concentré le maximum. Ndeye Fatou Ndiaye moom it jaar na ci sélection petite catégorie yu Sénégal yépp fi mu nekk nii nag yëkkati raay ak réew mi la mu gën a sori waaye itam bu delloo ci clubam def fa saison bu baax ba mën a amaat yeneen i sélection loolu moo di mbëbëtam mu ne woon Soda Thiam fii ci Yaoundé ngir Radio Futur Média. Soda Thiam jàppale na quart de finale bu njëkk daal dina leer gannaaw jongante bi nga xam te ñu ko doon amal tey jii ci suba gi di wàllu 8e de finale jàppale nag Égypte moom. ëllëg wala boog gannaaw ëllëg dana tase ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Cameroun mi organisé lii di Afrobasket bi Sénégal moom fileeg ci kanam incha allah gannaaw jongante guy dox diggante Mozambique ak Kenya ka ca gagné moom mooy daal di tase ak moom ëllëg waxtu wi incha allah dana fekk yëf yi daal di door te tàmbalee leer ci diggante Sénégal ak Kenya wala Mozambique ci wàllu quart de finale Afrobasket bi ñu jagleel jigéen ñi. incha allah rabbi jërëjëf Cheikh Tidiane maa ngi lay gërëm bu baax a baax Diagne. jërëjëf RFM. xibaar yi ci RFM. njoxtu mën a rafet ci gerte gi ci mbayum ren mi ñoo ngi xaar sax ñu bay ñu amal kon traite gerte bu neex te jaar ci yoon ñi ngi baykat yi nekk ci bassin arachidier am ci yaakaar la tax moo di lépp luy tax ab nawet nangu daje na ci nawetub ren bi lu ñeel mbiru campagne commercialisation wàllu gerte gi ñii di baykati gerte gi jàpp ne état bi dana leen gunge bu baax a baax ngir kon ñu mën a mucc ci sinuwaay ci gunge ga ak jàppale ga teggi taxi baajoog ñu xoolaat ko ca lay bokk ministère bi ñu dénk wàllu agriculture ñoom it di def seen kéemtalaay kàttan ngir campagne ren bi doon campagne bu tege ci yoon neex ci bépp baykat jamono ji nag moo waral ay waxtaan yoo xam ne ñi ngi koy amal ci seen biir ñi ko séq di ñu séq gerte gi ci réew mi Nafissatou Sylla
intrant yu ñu jot donte sax xaw na yéex nawet gu jaar yoon ñu sukkandiku ci nag ngir daal di wax ni dinañu am campagne agricole bu baax filière arachide bi si boppam ànd ceeg mbég ki jiite béykat yu nekk ci bassin arachidier bi nag di koy firndeel Ibrahima Badiane. ndax tey boo duggee ci monde rural bi gerte gi macha allah rafet na ndax yàlla jaa ngi taw bi jaar na yoon kon béykat yi yëpp mën nañ espérer production boo xam ne dana ëpp seen njort. ñoom nag bu weesoo lañ ci nar a góob leneen lu ñuy xaar bokk na ci njaayum gerte gi di campagne de commercialisation bi daal di mucc ayib. taw na def na lépp waaye li ñuy xaar nag mooy ñun prix bu baax jaay prix bu baax moom la ñuy xaar waaye jaay prix bu baax boobu aussi dañ ci sóoraale suñu bopp parce que bu ñuy wax dañu naan boo jaayee prix bu baax gerte gi ba pare demaat di jënd jiw prix boo xam ne dafay jéggi dayoo ay 1000 francs day métti fixé prix boo xam ne béykat bi dina ci gis boppam. ministère bi yore wàllum mbay mi nag ci wàllam mi ngi def kéemtalaay kàttanam ngir li ni mel daal di am Moussa Baldé ne nag jamono ji ñu ngi nekk di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo sekk mbayum gerte gi. campagne commercialisation yi weesu mooy ñaari at yi passé maanaam béykat yi gis nañ ci seen bopp bu baax wante nag ñiy defar diwlin mel ni Sonacos ak ñeneen ñoom doon xaar ci gerte daaw ñu ko am ñun commencé nañu di waxtaan ak acteurs yëpp pour que campagne bi ñu def campagne boo xam ne non seulement béykat bi dina ci gis boppam parce que loolu moom mooy suñu premier objectif mais que aussi ñi nga xam ne ñooy defar diwlin fii ci Sénégal ñu am gerte. organisation paysanne bi le nag gis ni sax ci noonu soxal exportation gerte gi war nañu xoolaat lii di taxe biñ ci fixé. dama naan rey gaynde yàq sa tubéy jaru ko mooy chinois bi daf doon ñëw proposer ñu prix boo xam ne mooy 300 francs mais na nga xam ne chinois bi participé wul ci distribution semence participé wul ci engrais dafa toog ba mu ñor mu forcé prix am ne 300 francs ñu jaay ko mais bi ñu demee ba ci jiw ba dañu obligé jënd kilo jiw 1000 francs kon xam nga loolu arrangé wul béykat yi kon ñun li ñuy ñaan mooy état na teg taxe yokkal ko ba béykat bi mën a jaay prix bu baax kon ñun ñu jaay chinois jaay ki fi dëkk ak jaay français lañ yemale nañ am prix bu baax rek. nguurum Sénégal ne nag moom tekk ak tey lay àndal. ñu ngi ci waxtaan bi dinañu xool daaw defoon nañ taxe boo xam ne macha allah indil nañu comme Sénégal juróom-ñeenti milliards lu baax la ci suñu koom loolu terewul béykat bi quand même jaay na kilo gerte diggante juróom fukk dërëm ak juróom benn fukk dërëm ren tamit ñu ngi comme ni ma la waxee soob nañu waxtaan bi. fi ñu toll nii nag li ëpp solo mooy mbay mi daal di jaar yoon ñu góob ci lu am solo ci ay tonnes te donte sax exportateurs yi ñu nekk fem déet ñi nga xamante ne ñooy defar diwlin fi ci Sénégal amaana ñu gis ci seen bopp bu baax. RFM nit yi yéenekaay yi. NCA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD, Abdou Alima Diop, Déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi. Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf l'observateur xëy na taxaw ci yenn ci taxawaay yi fi ki fi taxawal Serigne Touba taxawee ci màggal gi les innovations de Serigne Mountakha la ko tuddee ubbil yéenekaay bi comité d'organisation bu màggalu Touba gi ci njiital porte-parole xalifa général des Mourides Cheikh Bass Abdou Khadre ñoo ngi liggéey bu baax a baax ngir li Serigne bi bëgg ci màggal gi ak ni mu bëggee mu demee ne ñu matal ko Touba di dalal ci màggal gi ay millions yi doomi aadama ñu koy def ci jamonoy Covid bi tax xalifa bi santaane ci ay coppite yu bari coppite yooyee ak matuwaay Serigne Abdoulaye Diop mi porte-parole comité d'organisation bu màggalu Touba gi mi ngi leeral ni mu tëddee ci biir l'observateur nee na Serigne bi sàkku na ci képp kuy màggal si nga góorgóorlu ci respecter gestes barrières yi barab yi nga xamit ne mbooloo dañ fay faral di daje ci jamonoy màggal gi fu ci mel ne ci jumaay Touba ku fay dem nga raxasoo boole cekki takk sa masque Serigne Abdoulaye Diop ne Serigne bi yónnee na ay lettre kër yi diine yi ci réew mi baaxoo yabali délégation ci màggal gi ngir ñu wàññi nit ñay nekk ca délégation ba journaliste yi ñu accrédité ngir ñu liggéey ci màggal gi mu ne ren ci ñetti téeméeri journaliste la ñu leen yamale ngir bañ ñàkkum ndox ci màggal gi moo waral ñaari mbànd di réservoir d'eau yu 6000 mètres cubes yu ñu fas yéene raccordé ci réseau bi màggal gi ak matuwaay l'observateur mi ngi ñuy xibaar ne groupe Futurs Médias ni mu ko baaxoo ci jamonoy màggal gu nekk démbit ci talaata ji délégation bu GFM ci njiital Birane Ndour directeur général bu groupe Futurs Médias demoon nañu ca Touba siyaara ji xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir ba ñu fa jugee ca lañ jàll ca Cheikh Bass Abdou Khadre foofee fa la ñu déggaatee mbégte mu rëy mu yoonu Mouride am ci groupe Futurs Médias ki sos yoonu Mouride di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ab nataalam moo xëy ne dàng ci xët mu njëkk journal La Mandat yéenekaay bi nañu bu weesoo wàlliwu ak nitu yàlla ki mu doon Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mooy ki ñu xittali Walf Quotidien moom it ci mu xëy ci xët mu njëkk màggalu Touba gi bokk na ci xewit wi ñu nemmeeku ci réew mi rawatina ci Ndakaaru mu di ay safar yu ñu organisé ci quartier yu bari ci la defub reportage bu yaatu ni mu ko tuddee moo di màggal avant l'heure bu ñu xëyee ak coowal politique li ñuy yeewu Les Échos nañu beneen a ngi waa Benno Bokk Yaakaar ga ca Parcelles Assainies seen réunion communale bi ñu doon amal démb ci tamante la mujj waa ji di Ansoumana Danfo moo fa dal bu baax a baax ci
ci kaw liggéeyu maire Moussa Sy ca mairie bu Parcelles Assainies bu nuppi xamal koy ne dinañu nangu lu nekk ba mu des toog di la seetaan nga naan da ngay présenté waat di doon candidat ci mairie bi journal bi nañu waaye Moussa Sy comme du ne kenn bàyyi na la ak yàlla moo tax ba mu jëlee kàddu gay wax défendre na bilan ba mu mat sëkk ba yegg sax ci di traité yenn opposants yi ay bandi Fouta Tampi soppi na aw doxin Libération moo ko bind ba wax ñu ne ndaw si jiite mouvement Fouta Tampi di Fatoumata Ndiaye nga xam ne fu mu mas a yendu Macky Sall ko nguuram duñu fa jar dërëm moom Fatoumata Ndiaye moom la ñu dégg démb muy xalamal Macky Sall ak di joobe ab liggéeyam ci Fouta journal bi di laaj mbaadu Fouta Tampi day bëgg a doon léegi Fouta Weli Abdoulaye Ndiaye Ngalgu ma ngay wéy di wéli ci Tiwaawan ubbil la Sénégal journal bi nee nañu moom Abdoulaye Ndiaye Ngalgu ginnaaw bi mu sampee am dëndam doon candidat ca mairie bu Tiwaawan ci élection locale yi 2022 yi soutien yi di ñu koy jàppale ñoo ngay gën di bari di gën di yaatu ci wetam ne ñi fare ci parti Rewmi ca diwaanu Tiwaawan investir nañu ko Matabara Seck mi coordonnateur communal bu parti Rewmi ne ñu ci biir journal bi donte suñu direction parti waxagul ban tànk la ñuy taxawee ci élection locale yi waaye section communale bu parti Rewmi ca Tiwaawan waxtaan nañu ba yeewat tënk ci ne dañuy jàppale candidature bu mouvement ànd defar gi Abdoulaye Ndiaye Ngalgu jiite njiital FMI fii ci Sénégal ak Abdoulaye Daouda Diallo ministre des finances bu Sénégal ñoo ngi joxante loxo ci xët mu njëkk Source A engagement yi suñu réew di Sénégal jël mu jëm ci dooleel xëyu ndaw ñi ak it indi ay réforme ci doxalinu suuf si di gestion des droits fonciers loolee moo waral waa Fonds monétaire international di FMI fas fi yéene yónnee ab mission de vérification ngir ñu xool ndax Sénégal respecté na ay engagement am déet xibaar bi Rewmi Quotidien xëye ko ca yam ne déet mbir la mu ñu doon àtte démb ca tribunal flagrant délit bu Ndakaaru mu di benn femme bu jam jëkkëram bu nuppi wëlbatiku tëj lu ko. NCA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, Déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion